mbokki Sénégal asalaamualeykum njiitu réew mi ci ndorteelu kàddoom sargal na jullit ñi ak chrétien yi nga xam ne ñi ngi doon célébrer tabaski ak Pentecôte waaye célébrer waale téeméer ak fanweer ak juróom-ñaareelu pèlerinage marial bu Popenguine sargal leen ci taxawaay bu rafet bi surtout ci diggante way diine yi nga xam ne moom lañu àddina bépp ñeewee ci noonu njiitu réew mi décidé na at mu jot dajeek kilifa diine yi ak kilifa aada yi moom suñu bopp ci wàllu dund ak nawet yu baax yi nga xam ni moom lañu seetlu ci réew mi ci at yi ñu weesu tax na njiitu réew mi ñaax gouvernement bi nu fexe ba jiw bu baax te doy ñu distribuer ko ànd ceeg engrais jiw woowu nag ISRA war cee liggéey wu am solo ba tax na njiitu réew mi nee na gouvernement bi nañu gën a dooleel ISRA moom tàggatu gi ci wàllu mbay war nañ koo gën a dooleel ci centre de formation yi ak ci lycée yi comme niñ koy defee fële ca ENSA njiitu réew mi bëgg na it ñu gën a càmbar nii ñuy encadrer baykat yi surtout gën a yeesal dëkku yi yu mel ni SAED SODAGRI ak SODEFITEX njiitu réew mi wax na ni incha allah dina dem Ndar le 12 ak le 13 juin ngir fekki ji ñiy yëngatu ci wàllu koom ak ci secteur agricole bi fukk ak juróom-ñeenteelu édition forum africain des systèmes alimentaires dinañ ko amal fii ci Ndakaaru diggante fanweeri fan ci weeru août jëm juróomi fan ci weeru septembre 2025 thème bi nag moom mooy jeunesse africaine fer de lance de la transformation des systèmes alimentaires maanaam ndawi Afrique ñi nga xam ni ñoom ñoo war a taxaw ci kanamu coppite yu ñu war a indi ci système alimentaire doole ji Sénégal am ci wàllu géej li koy màndargaal moom mooy juróom-ñaar téeméeri kilomètres yi nga xam ne moom la ñu am ci tefes te jàkkaarloog océan Atlantique Sénégal loolu war naa tax ñu jëmmal politique bu bees bi nga xam ne mooy politique maritime bi mu taxawal te boole ci bépp acteur boo xam ne yaa ngi ci biir napp gi premier ministre Ousmane Sonko dina fexe ba lépp luy jumtukaay jëm ci wàllu géej gi mu taxawu ko ba mu gën a ñoŋ ndax tat li ñu bëgg moom mooy jumtukaay yooyu am njëriñ ci réew tourisme nag di pàcc bu am solo ci koomu réew mi dina am ndaje moo xam ne ay ministre ñoo koy séq ngir gën koo dooleel waaye ci ndimbalu SAPCO ak ñi nga xam ne ñoom ñooy dugal seen alal ci secteur boobu njiitu réew mi dina fekkee ndaje mi nga xam ne moom la ñu jagleel réewum Palestine fële ca New York diggante fukki fan ak juróom-ñaar jàpp fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru juin waaye dina fekkee sommet CEDEAO bi nga xam ne moom la ñu amal ca Abuja ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru juin 2025 ci ndorteelu kàddoom njiitu jëwriñ yi dellusi na ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu jagleel commande publique bi nga xam ne gis nañ ci nag ay mbir yu xaw a doy waar yoo xam ne fokk ñu joyanti looloo tax njiitu jëwriñ yi bëgg na ñu tàggat képp kuy liggéey ci état bi ci wàllu marché public ak code des obligations de l'administration ngir njombe yooyu bañ a amati ci réew mi looloo tax wax na ministre secrétaire général du gouvernement ak ministre des finances et du budget ñu jël seen matukaay ba formation boobu ñu taxawal ko balaa yàgg njiitu jëwriñ yi wax na it ci
li ñuy tuddee urgence hospitalière. xam nga ni nit bu ñëwee hôpital tollu diggante te yàkkamti ci paj mi faw nañu koy fajee ñu dooleel ko ngir mën koo sauver. plan stratégique 2022-2026 bi nga xam ne moom la ñu jagleel urgence hospitalière boobu njiitu jëwriñ yi wax na ne war nañ koo càmbar waaye it war nañ koo dooleel àndi ceeg SAMU national ak tamit àndi ceeg groupement des sapeurs pompiers. maa ngi leen di gërëm di leen sant te di leen ñaanal